ñaan aussi sokana moy suñu frère bobu nga mo nek parce ñu jaay ko doole diko neewal doole ñu ko libérer nañu ko bayyi jambar la gis nga sokana dañ koy gëna yëkëti rek dañu gëna taxaw na gëna xex pour mu jox té lolu c'est un combat pour les parents ñi nek wax parce ñi nek parce gatcha la ci jeune yi nga xamanteni ni c'est des modèles parce de ci ñu jël sokana diko neewal doole parce que sokana man ci ay nit ay jeune ni mom la ko xamé ño xam dafa amone taxaway sen bet gis na nguur gi buy neewal nit ko xam arrangé ko doole dafa am fu muy jaar kep ko japp ne du nguur gi moy neewal doole sokana ci ay position yaangi nax sa bop fa passé nañ ci jëkka taxaw ñom sen bop ñu taxaw sen doom lim taxaw sen doom Sénégal yépp taxaw sen doom lañ ko libérer sokana deful dara lu metti mo tax Macky Sall il va finir très mal parce qu'il fait très de mal trop de mal au sénégalais jambar ngay bañ di nga xamni rew ñu la gëna nek jambar fa fi nekkon bang koy jël ñoo fi ne ba tay te ñom ñoo fi ne ëlëk lepp lo fi def rek lu ñuy téelu lu ñuy denc la kep ko fi def neewal doole dang koy gëna yëkëti donc ñi ngi jaajeufal sokana ñu koy massaw di massaw ñom cheikh omar yaa di massaw cheikh barado li ñepp ñi Macky Sall di noot ci mission rek ngeen nek yalla mo leen nat ngeen wara gëna wone li idé ci Macky Sall li bon ci mom ci ndari dang ngeen ci gis parce que ñu gëna amna ay kilifa yo xam amna fuñu len tek tay jaar nañ fi ngeen jaar donc amul ben problème sokana jambar ba Macky Sall jambar ba Moussa Diack bu ne amna nu yalla doxale amna yo xamanteni mënul ñak lañu japp ne ci seeni parcours la wara mëna bok parce que Macky Sall moma japp xeyna tay mën na doon lu jafé bako pour tay mais képp ku Sall Macky Sall netal tay doole ci révolution biñu nek suba histoire dina la bind sokana histoire dina la bind suba tu fais partie des millions de jeunes parmi millions de jeunes tu fais partie des jeunes yo xamanteni au Sénégal buñu né sokana ñep xam la donc sois fier de ça bu mësa faté lolu cheikh omar diagne ñeneen bu len mësa faté lolu on est des 17 millions au Sénégal buñu né cheikh omar diagne ñep xam né mom la lan lañuy wax dañ ko netti sa histoire buñu né Macky Sall ñu netti ko basam buñu né Farba Senghor ñu netti ko basam buñu né sokana ñu netti ko basam amna ñu seen introduction di bax seen conclusion bon amna ñu seen introduction di bax seen conclusion bon amna ñu seen introduction di bon seen conclusion bax ku ci nek rek yaay def sa choix yaay xol fan ngay taxaw lan ngay def li lay teler moy seen nouvelle génération fi aduna tollu kenn la watul nit ñi xam nañ li ñi def xam nañ fiñu jëm le choix qu'on a porté sur le plan Ousmane Sonko c'est un choix très conscient c'est un choix très très réfléchi c'est un combat c'est un projet qu'on partage avec lui et nous allons y aller jusqu'au bout en fait 2024 wallahi azim buñ ko gëmé dinañ jël rému té ko ci lokkum Ousmane Sonko man jiar bax gaay donc ay ci ñu dem ci concert bi na rire bu baax comme mako waxé ñi nga xamanteni ni daal ñu ngi Sénégal japp la leen ñu ngeen défal ñu suñu walu quoi ja ngeen def gaay ma ngi leen jiar bax di jégg ci cadre di leen jox dig dajé benen inshallah sallallahu alaihi wa sallam yalla ñu yalla défal tawfiq may ñu ndam ci combat bi inshallah ja ngeen def